asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fas yéene tey indi leen secret bu am solo lool bu jëm si wàllu turu yàlla bi nekk yaa Waduudu nga xamante ne ni fan yii yëpp message yu may jot lu ci gën a bëri mooy suñu mbokk jigéen ñi suñu mbokk góor ñi nga xam ne ñu ngi si sëy mu naqadi ñi nga xam ne itam ñu ngi bëgg am jabar wala am jëkkër mu métti kon nag def leen lii te ngeen teg ko si njub teg ko si siraata mustaqim te maa ngi jégalu ñi may woo duñ ma jot maa ngi fi bàyyi sama numéro pour dimbalante ak yéen ndax lii nekkul liggéey nekkul suñu liggéey lii nekkuñu ay sëriñ itam mais parfois nit woo ñu duñu jot mu naqarlu ko parfois nit yónnee ñu message ñu yokk liir mu mer kon nag maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp képp koo xam ne tooñ naa la te tayu ma ko wala lu mënti doon rek maa ngi siy jégalu bu baax a baax waaw tey nag damaa fas yéene jox leen secret boobu comme que yàlla dafa dogal ne chaque jour message yi lay jot sama jëkkër sama jabar sama nii sama naa. kon nag def leen ko te ngeen teg ko si yoon siraata mustaqim mbir maa ngi nii muy yaa Waduudu ngeen bind 313 mais da ngeen di yaatal waaw yi waaw bu njëkk bi bind si sa tur waaw bu si topp bind si tur ki nga bëgg 313 nga koy bind waaw bu njëkk bi bind si sa tur nga tëj waaw bu si topp bind tur ki nga bëgg tëj nga bind ko ba muy 313 fois soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman loolu après day nekk saafara suus moom ngay jël dégg nga di ko raayoo sa yaram ba pare chaque jour ngay wérd yaa Waduudu 313 fois incha allahu rabbi bi ngeen ko defee yàlla dina la dimbale boole la ak kooku noonu nga xam ne moom nga fas yéene mu am si yow mbëggeel moom nga fas yéene mu am si yow cofeel moom nga bëgg a nekk ak moom si jàmm incha allah kon mi ngi noonu yal na yàlla def si tawféex def si taysir yàlla mi mottali yal na yàlla mottali yal na yàlla rataxal diggante yi neexal lépp. bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag tey lii leen indi woon pour jox leen ko ñu ngi leen di jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.